aar nu yal na yàlla sutural nu nanu góorgóorluwaat bu baax a baax xam ne borom bi subhaanahu wa taala pare na bu yàgg ñun ñoo ci des yàlla dogal na la mu doon dogal nit ku nekk la nga war a am la nga war a dund la nga war a la yàlla subhaanahu wa taala war a wërsëgal dina la ko wërsëgal yow nag yaa war a góorgóorlu ci sa jaamu yàlla góorgóorlu ci sa ibaadaat moytu nawaaxi yi waaye gën a jege digle yi nga xamante ne borom bi digal na la ko bul topp mukk nit ngir li nga xamante ne ëllëg daf lay jural ay duma buñ lay duma yow du ko fekkee ndax dañ lay suul yow kenn moom du ko fekkee keneen du ko fekkee ña ngeen doon xeexal fii 2011 anañu kenn ku ci ne mu ngi ca balaxal ma daal yéen a ngi fii ba léegi yal na yàlla yërëm nu nanu góorgóorluwaat bu baax nanu yeewu waay ana kañ la ñuy yeewu waaye nanu yeewu waay bu leen kenn dugalat ci fitina nanu góorgóorluwaat bu baax a baax loolu nag la ñuy delluwaat ñëw ak yéen ci xawaay si ci la nga xamante ne mooy njëriñ yi nekk ci alquran ngeen góorgóorlu ci ngeen am ci li ngeen mën a jaamoo seen borom la ngeen ci wut ci àddina it yàlla may leen ko mu doon lu dagan lu lew waaye ngeen bañ ko amee ci lu xaram moo tax ci suñ ñëwee suñ babu saan mi nekkoon muy zikru baadi xawaayis suratul fatiha wa manfaiha maanaam ay jagle yi nga xamante ne nekk na ci saar wi di suratul fatiha mooy bi ngay jàng booy julli saar wi nga xam boo ko mokkulul sa julli du baax mooy bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin booboy fatiha bul dégg fatiha rek nga naan fatiha déedéet il faut muus nañ ko tuddee muus loolu la ñuy wax ci français kon il faut ñu tuddee ko muus fatiha loolu la kon xam ko tey njëriñ yi ci nekk nag ba ci njëkk mooy mu ne la ilam anna fatihatul kitab laha xawaisun ajiba xamal ne fatihatul kitab mi am na ay jagle yu yéemu moom fatiha njëkk mu ngi lay wax ne moom fatihatul kitab mooy saar wi nga xamante ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne man qaraaha inda nawm wa qaraa maaha al ixlaas wal maawuzatayn faqad amina min kulli cheyin illa al mawt nee na bu dee sécurité ngay wut booy tëdd jàngal fatiha ak falaxi ak naasi nag mooy bismillahi arrahmani irrahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min charri ma xalaq wa min charri gaasiqin iza waqab wa min charri nafasaati fil uqad wa min charri xaasidin iza hasad booboy falaqi naasi mooy bismillahi arrahmani irrahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min charri alwaswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri naas min al jinnati wan naas booboy naas bi ne falax ak naas yi ñaari saar yooyu soo ko boolee fàttee nga jàng ko ba ngay tëdd nee na yàlla musal na la ci lépp luy ay lu dul dee woo xamante ne yàlla bindulu na la dangay dee tey dara mënu la cee muccal bu fekkoon ne nag ay wàlla natt wu nar a dara ci sa kaw yàlla da lay fànkal loolu ndax yàlla du la bind ci fanweer rey la ci juróom du la bind ci ñaar fukk rey la ci fanweer it déedéet ñaar fukk la bindoon ñaar fukk rek ngay dund waaye nag teewul moom yamhullahu ma yasha wa yusabbit wa indahu ummul kitab dina dogal di fomm mën na dogal ci yow ay nga ñaan ko saraxe def lu baax yàlla jël ay boobu soppiwaat ko indiwaat ko yiw ngir lan yaa ngi ko doon ñaan yaa ngi ko doon saraxu yaa te fekk ba ngay ñaan yaa ngi doon ñaan jàmm rek yàlla jël loolu soppil la ko loola yàlla moo baax muy dellu di wax ne moom fatihatul kitab sallallahu alayhi wa sallam di ne al fatihatu lima quriat fatiha ci lépp loo ko jàng moo tax fatiha dina mocc dinañ ko jàng pour ubbeeku ci wërsëg dinañ ko jàng ci ngir muslu
dinañ ko jàng ngir sàkku ci yàlla dara moo tax fatiha al fatihatu lima quriya fatiha ñeel na ci lépp loo ko jàngee loolu nag teg na ca mooy ka benn ay saxaabi mbooloo loolu xadis wala nettali bu wér la am de siiw na demoon nañu ba ci àll bi ba ñëw ci benn dëkk ñu ngay mar xiif ñu ñaan ñooñu ndox ñooñu bañ lànk ñuy ñibbi ñooñu dab leen ci yoon wi ne leen ñun de am nañu sunu kilifa dëkk bi jiit maanaam jaan def ko cof maanaam def ko mat léegi nag ndax mun ngeen ko luggal benn saxaabi yu ne waaw waaye buñ ko luggee nangam ngeen ñuy jox waaw man de mën naa bu ma ko luggee ngeen jox ma nangam ñu ne waaw ñu d'accord saxaabi yu ba ñëw lugg jaan ba bu mu luggee jaan ba pare maanaam mu ñaan ci te Faatiha la ñaan la mu ñaan ci Faatiha ëf ko ci waa ji ëf ko mu naan ca ñu diw sotti ko ca waaja jóg doxi soxlaam waaw mel na ku dara jotul te loolu ci Faatiha la ñu yéemu nag moom sax xamul woon dara ndax dafa doon jël ci barke alquran rek xamul woon ndax Faatiha day mocc loola gis nga yàlla nam ko ci àndee ba mu demee moom saxaabi ba ñu yóbbu alal wi ñëw ci yenent bi expliqué ko yenent bi ne jox leen ma ci sama cër loolu nag dafa am lu moo wone waaw dafa am lu moo wone mu ngi noonu moo tax alquran lépp a ngi ci biir fatihatul kitab saxaabi ba noonu la demee ci yenent bi biñ demee ci yenent bi ne leen nañ ko jox cëram ca loola moo lay wone rek modestie yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sahabatul kiram yi ak ni nga xamante ne wone na ne alquran lépp la mën alquran fatiha lima quriya loolu yenent bi laaj ko foo xamee ne fatiha dina mocc mu ne ko man kay xaw ma woon ne fatiha dina mocc ne dama barkeeloo ci alquran moo tax alquran des koy barkeeloo gis naa ay kàccoor yoo xamante ne fu ne wër nañ ko ndeysaan waaye ñoom luñ jàpp mooy alquran daal lu sacré la kenn du ci nii kenn du ci naan alquran dinañ bind naan dinañ bind sangu dinañ ko takk dinañ ko barkeeloo dinañ ci jàngee di ci barkeelu waaye dinañ ci jàngee ngir jaamu yàlla dinañ ko takkee ay sëy alquran mooy dusturuna mooy sunu leer mooy sunu fii waaw ndax wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka gis nga wa naxsuruhum yawmal qiyamati ama lu tax dina dem sax bay wax ne rabbi lima hasartani ama wa kuntu basira lan la koy yàlla di tontu kazalika atatka ayati fa nasitaha kazalika al yawma tunsa dama la andiloon sama laay nga du mooy leen bés ni ki tey yow it dañ lay du mooy kon nanu góorgóor alquran mooy lépp bu kenn ne alquran du lii alquran lépp lañ koy def nañ ko naan nañ ko sangu nañ ko jullee nañ ko ñaane nañ ko ñaanal sunu néew yi nañ ci ñaanal sunu bopp alquran nañ ci tabarakallahu takkee sëy yi jullee ko ca jàkk ya waaye tuddee ko njaboot gi lépp alquran la waaye nañ gëm yàlla te bañ ci dugal yee nga xamante ne dañu jóge ci bitim réew kenn ku ci ne yore sa politique bu bopp di ko bëgg a dawal ci kaw ñin ñi nañ ko bañ na yàlla yërëm bokk na ci fatihatul kitab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne fatihatul kitab shafaan min kulli daa gis nga wa qaala ibn abbas radiallahu taala anha marad alxasan walxusayn wa ali radiallahu anhuma فاغتنم النبي صلى الله عليه وسلم فأوحى الله إليه أن قرأ سورة لا فاء فيها فإن الفاء من الآفات loolu boo demee ci xasinatul asrar di nga ko fekk
boo ñëwee it ci Mujarabatul Kabir tax na nañu yeewuwaat waaw ay téere laa lay wax ne yeneen bi te loolu lu siiw la Xasan ak Xuseyn feebar nanu ba nu feebaree kii di Ali radiyallahu taala anhum wax ko yeneen bi ne ko nang leen jàngal maanaam yàlla waxyu ko mu jàngal leen moom yeneen bi saar woo xamante ne amul faa ndax fa innal faa min al afaat ndax faa mu ngi bokk ci afaat faa mooy faa ubbi fatihatul kitab boo dee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin doo ci jàng faa ba tax na kilifa gii di Oustaz Kanji laajoon na fi juróom-ñaari xarf yi faatiya yu amul ci faatiya faa boobu ci la bokk mën nañ ko indi ñoom ñëpp waaye nag comme que dañ koy bàyyi sunu mbokk yi ñu baal ñu gën ci tontu waaye boobu ci la bokk zaay bi ci la bokk soot bi ci la bokk dañ ko lim ba mu mat juróom-ñaar ñu yemandi foofu waaw donc mooy fatihatul kitab am njëriñ yu bare bari ba mu ko jàngalee mu jàngal leen ofal leen ci ndab sàng leen ci nandal leen ci ñu naan jóg ñu daal di wér demuñu consulter ji hôpital al dispensaire foofu lañ jaar wér moom Xasan ak Xuseyn loolu fatiha la nañ ko bàyyi xel